كما براما براما. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله مولانا برهام ابن عبد الله. mbokk yi ñuy dellu ci suñu dars bi nga xamante ne moom lañ baaxoon di def ci seyrul qalb. tey nag ñi fas yéene def suñu juróom ñaareelu fukk ak benn ci tomb. baay mi ngi naan bi beyruuta an xussiina bi sharqi xaadima rasuli ilahi al arshi wa huwa taala. I am in Beirut, heading to China in its northern part to work for the Prophet, whose Lord, the holder of the throne, is glorious. Je suis à Beyrouth. Je me dirige vers la Chine, dans sa partie nord, afin de travailler pour le Prophète, dont son Seigneur, le détenteur du trône, est glorieux. mbokk yi cheikh al islam alxaaji ibrahim Ñas mu ne bi beyruuta maa ngi nii ca Beyrut anuxu dana ma jublu siina Chine bi sharqi ca penk ba xaadima may aji liggéeyal rasula ilahi al arshi yonent ak yàlla mi nga xamante ne moom mooy boroom arsh bi wa huwa te moom yàlla taala kawe na. mbokk yi abal faydu tijaani barham ibnu abdullah mu ne man bàyyikat maa ngi nii ci Beyrut mi nga xam ne mooy capitalu Liban, waaye nag maa ngi fas yéene jublu réew bi nga xamante ne mooy Chine, te maa ngi jëm ci penku bu sori ba ca Chine ngir fas yéene liggéeyal yeneen ci yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi nga xamante ne boroomam te moo di yàlla moom boroomam mi nga xamante ne moom arash moom yàlla moom kat ku kawe la. mbokk yi Oustaz Barham Diop wax nañu ne baay jamono jooju nga xamante ne ñi ngi nekk ca Beyrut, mu ne jamono jooju mu baay moo nekkoon vice président ki nga xamante ne moo nekkoon président wu congrès islamique mondial. baay moo nekkoon vice président. Oustaz Barham mi ñuy nettali ba tey ni 5e session bi bu muy am réewu arab yu bari dañoo boycotté woon session bi, ba sax ki nga xamante ne jamono jooju ki nekkoon njiitu Irak ñu naan ko Abdul Karim Qasim moom moo ne woon nañ ñëw defee congrès bi ci réewam. léegi nag ki nekkoon président congrès islamique mondial kooku mi ngi tuddoon al amin al Hussein. Oustaz Barham mu ne baay 5e session boobu moom baay teewutoon, waaye ka baay yebal mooy taawu Mawlana cheikh al islam ñu naan ko alxaaji Abdullahi Ñas ak moom Oustaz Barham ak keneen ku ñu naan alxaaji Habib Ñang. ñii ñoo demoon teewal baay ca 5e session ba. moment boobu nag ñiy dem baay nekkagul vice président. ñoom nag bañ demee teewal ko Irak te mu amoon réewu naar yu bari yu boycotté ñëwuñu, dafa tax Afrique noire itam ñu bari réew yu bari demuñ. waaw képp koo xamante ne nag am na lu mu xam ci géopolitique mooy gën a comprendre lii lan moo tax pays africains yi demuñu teew. waaye daal pays africains itam benn ñaar ñett ñu ñëw teew ca session ba yàgguñu fa, donc dañoo jékki-jékki teel a quitté. Oustaz Barham mu ne ñoom ñi daal di ne comme que léegi nag Afrique noire daanaka kenn desatu fi, ñun nañ toog, ndax bu ko defee bu ñu tuumaalee Afrique ñun ñu mën a weddi tuuma. ca toog bañ fa toog kenn nekkatu fa lu dul dëkku naar yooyu nga xamante ne mun nañ ne ce sont les Émirats arabes unis ak dëkk yu demee noonu. ci foofu lañ toog rek dégg ne ñi ngi fal Mawlana Cheikh al Islam mu doon vice président au congrès islamique mondial.
mu doon une grande surprise pour ñoom oustaz Barham sax ñi nga xamante ni ñu ngi fa nekkoon teew loolu lu muy wane toujours mooy que ni Baye de un demut foofu campagne pour ñu fal ko de deux fekk fa pays africain wala Afrique noire pour ñu campagnal Baye pour ñu fal Baye ba tey sax ña Baye yónni woon ñoom seen bopp xamuñu woon ni dinañ fal Baye kon da ngay gis ni Mawlana Cheikh al Islam li muy am yépp ci ay raaye mi ngi ko amee ci xam-xam ñi ñaan yàlla xam-xam boobu wàcc ñun ñëpp yàlla tàggatal ñu xam-xam yàlla yombal ñu xam-xam waaye itam yàlla may ñu xam-xam ci barki Mawlana Cheikh al Islam mi nga xamante ne ci xam-xam la ko ñëpp nangulee mbokk yi ñu ngi leen di ñaanal